dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéeni kaay xëyndoo tàmbale kook direct news mi nga xamante ca campagne arachidière ba la xëy naka kilogramme gerte googu nag ren ji ñu ngi ko fixé ci 275 maanaam juróom fukk ak juróom boo xamante ni moom lañ ko nar a jaayee naka colère dans le monde rural waaye nag waa àll bi naka mer ba futu la ñu def naka ñoom naka nee nañu naka ren ji naka boo moytu nag ngooñ mooy ëpp foofu nag ne gerte ndax ci jamono ji nawet ba na mu bindoo naka gerte gi daanaka deful dara mbapat boobee nag jamono ji danañ ko indiwaat ni ki ren ji ndax nañ ko bëgg a jaayee naka boo moytu naka moo leen indil ab xiini mi ne ak jafe-jafe boo xamante ni tax na naka ñu mer ba futum Walf Quotidien dikkaat ci leneen di moo di wàcceeg prix denrée de première nécessité les boutiquiers naka ci jamono ji ñoo nga bëgg rek ab dérogation maanaam rek ñu puusalaat leen mbir mi ndax na ko état bi bëgg a defee nag du leen arranger dara ñu mel naka moo tax ñoom nag ñu bëgg ab dérogation boo xamante ne ci bëgg nañ ko ci mbir mi grand panel dikkaat nag ci wàllu ma luyaas bi nga xamante ni jamono ji ñoom bayeer yi ñoo ngay obtempérer nag ci jamono ji naka soleil yi dekaay dikkaat naka ci entrée en vigueur de nouveau prix denrée consommation courante bi commerçant yi naka ñoom ñoo ngay tëxlu naka ñoom ci jamono ji naka dara soppeeku nañ leen jaay naka la ñuy jaayee ba léegi amagut benn njëg boo xamante ni wàññi nañ ko ci jamono ji nga xamante ni sax amoon na abës boo xamante ni ci la ñu teg rek ngir rek ñu fexe bu wàññi loolu waaye nag wàññi koogu gi nag ci wax rek la yem waaye nag ci jëf ji naka motagul lii quotidien dikkaat ci wàllum criminalité naka financière naka 950 millions de francs CFA yoo xamante ni ci ay billets noirs loolu naka douane dàpp ko jàpp naka loolu nëpp nekk ay faux billets loolu nag tax yi ne kaay ni Sénégal daanaka koy xool naka billets noirs yi naka ñoo koy circuler bu baax a baax perturbation jëm ci secteur de la santé ànd gësëm nag ñoo ngi gësëm ba léegi naka fi mu toll nii ab cocktail explosif boo xamante ni si daal dinañ koy teg naka ñoom nag ñoo ngi sàkku ba saa si dembe état bu Sénégal daal di respecté lépp li nga xamante ni si waxoon nañ ko lu ñu mel naka moo tax ñu xëy naka di gësëm ba léegi nag gësëm dugg ci réew mi quotidien ak tentative de contrôle réseaux sociaux le risque des dérives de l'état état bi nga xamante ni si la mu bëgg rek moo di saytu ak a càmbar li nga xamante ni si moo di réseaux sociaux waaye naka bu saa si tembe naka mu mel ni mbir moomee naka daanaka tën a fëj naka nouvelle affaire dem phobie ak espace d'une semaine naka ça déraille à Thiès naka yéene kaay naka Thiès boobee naka raay ba déraille na foofee naka ndax ci wàllum phobie naka gisaat nañ ko foofee lu bëree bëri lu tolloo ko 900 millions yoo xamante ni si teg nañ ko loxo Thiès Dakar une nouvelle ligne de trafic maanaam nouvelle ligne de trafic boo xamante ni si moom moo aju rek ci diggante boobee liaison avec l'affaire bi impliqué naka doomi Mbaye Ndiaye boobee yéene kaay bi xëy na koo fësal l'indépendant yéene kaay dikkaat ci leneen te moo di arrestation Pape Alé Niang kap bi naka di kuréel gi nga xamante ni si moo seq mbootaayu taskatu xibaar yi ñoom naka ñoo ngay diisal seenu xeex waaye itam di vilipender régime bi nga xamante ni jamono ji moo fi nekk ñu mel naka moo tax ñu bëgg a amal rek li nga xamante ni si moo di ab marche ngi rek ñu fexe ba libéré seen ñooñ boobay naka di Pape Alé Niang bi nga xamante ni teg nañ ko loxo ba mandat de dépôt ko loolu naka la ñu ne teguwul ci yoon teguwul ci dëgg yor dikkaat naka yooru naka ba dikkaat na ci mbirum Pape Alé Niang ak sénégalais yi nga xamante ñoo fare ca diaspora ñoom naka soobu nañ bu baax a baax seen loxo la ñu bëgg rek moo di ñu daal dee libéré ki nga xamante ni si moo di Pape Alé Niang see benn sugu naka nee na une folie totalitaire moo nga xamante ni si moo sampaare naka foofee ci Sénégal naka Xaali Njaay nee na ab forfaitaire de viol boo xamante ni si moo ngi jëm rek ci liberté d'expression loolee moom jekkul jaaduwul naka waruñ koo seetaan benn yoon wàllum politique ak le vrai journal yéene kaay bi naka dikkaat na ci ki nga xamante ni moo di Malick Gakou ni ki démb naka la amal doon nag ab congrès d'investiture la mu xamle rek moo di mooy doon nag 5e président bu Sénégal Malick Gakou ni ki démb la ko dal dee xamle ci jamono jooje moom waa APR naka fexe rek ba remobiliser waat naka APR ak objectif 1,5 million jëm ci militant bi nga xamante ni si Macky Sall moom la bëgg Macky naka carte ak sous la table naka moo ngay jaay carte Macky Sall les calculs naka caché naka derrière l'opération lancée ni ki samedi bi ñu dal dee génn la candidature en 2024 ak le faux baromètre bi nga xamante ni teg nañ ko loolu yëpp naka yéene kaay bi di l'observateur dal dina koy xëy naka l'heure est au combat les échos yéene kaay di ko fóole nee na naka nous sommes le premier parti du Sénégal moom Macky Sall moo ni waxee naka ñoom ñu ngi doon amal naka seen congrès jëm naka ci njaayum carte naka jëm naka ci waajal rek li nga xamante ni si moo di élection yi lu ni mel naka moo tax naka yéene kaay bi ne Macky Sall ana lan lay waajal ak militant naka ndax nee na leen nag occuper le terrain occuper les réseaux sociaux su ko defee naka ñu mun a waajal bu baax a baax li nga xamante ni si moo di combat bi ay waaye foo koy combattre loolee tax naka tribune yéene kaay naka ne Macky Sall naka lancé na naka njaayum carte ba naka 1 million bu xamante ni si mu gën a koo jaay ci wàllum carte yéene kaay bi ne Macky nag démarré na ab campagne am bi kii rek 3e mandat tribune yéene kaay noonu la ko gisee ci li nga xamante ni Macky Sall moom la def ni ki ay bés bi ñu génn ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg